dal leen ak jàmm APR keroog ba ñu daanoo ci élection présidentielle yeeg léegi daanaka punkal yu bëri yu fa nekkoon ñoo nga koy tàmbalee woon gannaaw Abdoulaye Diouf Sarr ca la bokk nekkoon na fi ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram jiite woon itam cadre républicain yi l'observateur xëy na séq ak moom waxtaan wu yaatu ci biir yéenekaay groupe Futurs Médias bi Abdoulaye Diouf Sarr di fa leeral dogal bi mu jël génn APR ne xalaat na ko seetantal ko soog koo def Diouf Sarr ne ba fii amul benn rapport Cour des comptes bu ko épinglé wala ñu tudd ko ci ak léexoor li njaaw wala sax mbuxum Diouf Sarr yokku ca ne président Macky Sall xaritam ak magam lay wéy di doon lu aju ci réew mekk ni muy doxe Abdoulaye Diouf Sarr jàpp ne bu ku nekk yamee ca lan la jox dina baax waaye bu jaawale amee ci bànqaas yi rekk réew mi mën naa tàbbi ci kawo di guta li tàbbaloon réew mi dëgg ci guta gum dootul fàtteeti moo di coowul Sweet Beauté la di salon de massage bi Adji Sarr ji ñëwoon viol Ousmane Sonko loolee amoon ci atum 2021 Vox Populi ne boroom salon boobee di Ndeye Khady Ndiaye moo sulliwaat coow li ci biir yéenekaay bi avocat bi koy layal di maître Bassirou Baldé ne Ndeye Khady Ndiaye bokkul ci loi d'amnistie bi te daan bi nu gàll ci kawam da koo teree nelaw ngir mu setal ab deram nag moo tax ba ñu saisir procureur général ba ca cour d'appel bu Dakar ba Gambie ñoo doon waxtaane loolu coow ca yooya temps waaye ci yi temps Gambie ak Sénégal ñoo ngi waxtaane lu gën a rataxal diggante bi ci jëflante Le Soleil national ne looleet moo nekkoon ci slaayul tukki nemmeeku bi fa ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko doon amal yéenekaay bi ne waxtaane nañ fa lépp luy gën a ñoŋal dem beeg dikk bi diggante Sénégal ak Gambie ak itam naka la ñuy def ba gën a xeex trafic de bois bi audit financier le SOMISEN woote libération ne société minière yi ci réew mi dañoo mel ni ñoo moom réew mi ndax kopparug réew mi la ni rompat ba noppi ne duñ ci jox waa réew mi lanu yaayoo li bene fukk ak benn ci fukk ak ñeent yi ci gën a ràññeeku te nekk ci réew mi noppi nan ngir xoolaat seenu doxalin waaye ba fii muy grande côte opération di Dangote di ICS industrie chimique du Sénégal ba tey ñoo ngi wéy di dëgër bopp tribune ne secteur BTP yi itam ñoo ngi soññi ilimaani jëriñu di Ousmane Sonko ndax ne tabax yi nu tere ci entreprise yu mag yi ndax na ba mbooleem ñi ciy liggéeyee sëgg sëngëm la ñu def nekk ci jaaxle Sud du Quotidien li jaaxal waa CRAFS di cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal wax nañ ko bokk na ci suuf si ñu dëkkee pàccoo di ko def séddale bukki ak di ko tong-tong loolee lépp nag nekk ay ponk yoo xam ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye dige woon na ci saafara leneen lu mu war a uti saafara itam bokk na ci érosion côtière bi enquête yéenekaay mi ci defum enquête ba xëy becc ko ci xatam nee na diggante Bargny ba Saly géej gi moo ngi wéy di war na kër yi ko gën a jege journal L'As ne lu ni mel itam la ñu nemmeeku ca Iliou Saloum lompul ba jokk Le Quotidien ne exploitation zircon ba am nay njeexintal ca askan wi ñu bëri ci ñoom fëgg jaay la ñuy sol waral ba journal Front de Terre bi di Walf Quotidien xëy def gëstu bu yaatu ci fëgg jaay ba ci ñi ciy yëngu ci seetaan série télévision yi de dëkkee laaj lu tax Sumbulu bokkul ci saison 2 te série Bété Bété bay daw ca TFM L'Observateur defal na leen ci gëstu ba wax la ko waral lu waral ñenn ci nit ñi bëgg lu yomb journal L'As ne sàmbee ni ñoom dootuñu ko defati yéenekaay bi ne ay mag ak rakk lañu bëgg seeni koppar gën a yokku tax ñu dem gis ab maaman di ab buxaaba jox ko 75 millions di juróom-ñaar fukk ak juróomi millions ci xaalis CFA ngir seen alal yokku waaye buxaaba bi ñu koy woowee Patouré xaalis bi la jël ba noppi ni fes dem yoonam. modèle Diomaye bi disponible na si borom daara ji Couture Médina rue 39 angle 22 en face de la Fontaine ku si bëgg mën nga ma woo si 77 124 92 26 taay boo bëgg am na allez merci.